assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mel ni nag yonent bi dafa tudd benn xadiis wane ni yonent yi dootuñu ñëw, waaye am na ñuy donn yonent yi ñu tuddi leen boroom xam-xam yi. mu mel ni nag am na lu ñu xaw jàng ñu tudd ko lil waarisi maalil mawruus. kuy donn nit donnaale ko léppam. may laaj ndax boroom xam-xam yi wóor na leen ni donn nañu lépp yonent yi. lu jar seet la. xamuloo ni donn fauteuil yu nit ak donn ngëneelam bokkul. ku fi sa waajur nekkatul wala yu mel noonu ñu laa fii la daan toog léegi yaa fii toog, boobu am na, waaye mën nga fa toog te la mu daan jëriñ nit ñi doo leen ko jëriñ. mën nañu transférer fauteuil mais kenn mënul transférer mëtu nit. moo tax am na ci lu nga xam ni sa baay du la ko may, sa maam du la ko may, yaa koy ñafe. waaw ngeen baal ma baat bi. waaw parce que yonent yàlla Ibrahim xam na yàlla xam, yàlla mën na la may lu ne, mais am na ca lu nga xam ni fekk loxoom du ko ca bàyyi bul xam foo jëm. moo tax baatu wa jannibnii wa banii an na'buda al-asnaam ñi koy yàlla ñi ma gis fii ñuy sujjóotal xërëm yépp gënuma leen, sama doom gënu leen. kon nag bu ma sujjóotalul xërëm yaa ma baaxe lu bokk ci man, waaye bul teggi loxo bi. waaw bul teggi loxo bi. ñu ni koo ñaanal ci doom yi, koo ñaanal. dafa ne def naan diw ak diw ak diw, ñu ni déedéet, fa man tabi'ani minhum fa innahu minni. waaw koo ci xam ni nag teggiwul tànkam fi ma teg sama bos rek sama dooma, même bu santul sama sant. kon nag la sëñ Cheikh waxoon ca kër jëmb ni doom nitu yàlla duma ko ni juruma, damay daw rek dugg ci biir keppaaram, lu ma fa mën a baaxee fa.